lamb bi gisaguma ci Ada Fass taxaw fu sama xel dalee ci diggante mag Balla Gaye man si Elimane ba Serigne Saliou maa la waxaat lii. billaahi wallaahi taalaahi Balla Gaye moo gën a taxaw bu baax. actuellement nii lamb yooyu nag demagul fenn parce que lamb da mën naa def 3 jours gars yi walbati lamb. d'accord waaw dëgg la samay wax du neex. mais dama bëgg ñu koy déglu. xam ne lii may wax ci xam-xam la bokk. mais lamb bu doon suba ci ni ma gis nii. Balla Gaye moo yóbbu victoire bi. bu doon suba Balla Gaye moo taxaw ci victoire moo taxaw Balla Gaye moo taxaw ci victoire diggante mag Ada Fass comprendre nga. mais lamb ji mu dugg nii. diggante mag Siteu. non daal di demagul ba tey. ci saa wala. ci saa. si maa la ko wax de. actuellement dafa lëndëm ci Sa Thiès. ma ne xam nga maa ngi koy waxee xam nga maa ngi koy wax diggante Balla Gaye ak Ada Fass mais wax dëgg. yàqut ci dara. dëgg la wallaay dëgg la comprendre nga. ñu may déglu il faut ñu bàyyi ma xel waxuma pour critique benn mbër. mais nii may wax nii bu dee damay far ci Ada Fass kii laay far. ci Sa Thiès laay far kon di ko gëmloo lu amul. mais du ma gëmloo nit lu amul. mais Siteu moo gën a taxaw bu baax. ci nii. ok mi ngi noonu jërë ngeen jëf ñu nuyu leen bu baax a baax ziar leen jaajëfal leen am contentement di nuyu suñu mbokk internet yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte ak bànneex la ñuy am bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois ak yéen rek plateforme yi nga ñuy topp Dakar 4 TV Xel mu Sell TV comme ni ñu ko tàmm di ko defee ak yéen saa bu actualité lamb andi ñu daal di leen koy andil bokk na ci kin leen andil tey muy Elimane bu Serigne Saliou borom ñaari Saliou yaakaar naa moom it min nga ko suñu plateforme comme ni ñu koy defee ak moom rek yaakaar naa actualité réew mi lamb yi nga xamante ni taxaw na bi ci gën a nag actualité moom la ñuy waxtaan dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Siteu beneen bi mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass combat boobu tamit bëri na coow li bëri na Géejawaay gis nga tamit actuellement nii mi ngi noonu juboo nañ mais nag par des fois gars yi suruxal mais nag du mën a ñàkk affaire moom yaa ma gën a xam noonu lay demee ay ca Codé Ndiaye moo ne ci cadrage waaye saa su nekk rek ayaa ngeen ci àndal moo ne ci micro bi dama koy nuyu moom Elimane bu Serigne Saliou borom xam-xam bu wóor bi macha allah nee naa la moom it ci seet da lay seetal boo xam li nga xamante sax ñëwagul liggéey bépp boo bëgg mi ngi fi macha allah mu daal la koy defal ba mu jaar yoon tey nañu dalal ko waxtaan mu ci point yooyu yëpp Elimane ñu nuyu la ziar la jaajëfal la kontaan la waaye daal di am mbégte pour jàkkaarloo ak yow nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan ci Dakar 4 TV ak Xel mu Sell TV. waaw Aya maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm yal na yàlla sunu borom defal la tawféex bu baax dañ ziare ki nga xam ne mooy Codé di ziare mbokk journaliste yëpp parce que journaliste yi nag ñu ngi defar macha allah xëy na nag yàq mënu ñàkk nag mais njuumte la quoi yal na yàlla sunu borom gën leen a aar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama waajur bu jigéen yàlla ko fa yàlla bàyyi di ñaanal sama waajur bu góor yàlla ko suuf oyof ci kawam ci barke yonent Muhammad di ñaanal sama waay sama góor Serigne Saliou yaakaaru jaam yi yàlla ko yàlla suñu borom oyofal suuf ci kawam di ñaanal njabooti sëñ Touba yëpp di ñaanal njabooti sëñ Babacar Si ndax sëñ Babacar itam dafa bokk ci man franchement billaay wallaay tey maa ngi koy ñaan loo xam ne ni murit la mais li ma sopp ci sëñ Babacar Si dinaa ci am benn détail boo xam ne après maa ak yéen dinañ ci wax voilà comprendre nga may ñaanal ñëpp nag ñaamal monde entier maa ngi leen di ñaanal jàmm nawet buñ dugg yàlla yàlla suñu borom tax ñu àggale kook jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax loo gis muy dund rek ci Allah la soob loo gis muy dox rek ci Allah la soob kon Allah mi moom di maye yal na yàlla suñu borom may nawet bu sedd guy ñu béykat yi gis seen bopp maa ngi leen di ñaanal ñi nga xam ne duñ ay béykat itam yàlla warsaga leen leneen ñu jàpp ci barke yonente Muhammad dëkk bi jam am fi jam sax fi ci barke yonente bi yàlla subhaanahu wa taala mën na ko ndax yàlla mooy Allah subhaanahu wa taala moom lépp maa ngi lay béggee lu bëri ndeysaan ay ci mi ngi noonu amati na solo mbokk yi noonu la nuyoo moom Elimane bu Serigne Saliou Elimane ñu ngi ci safar di waajal li nga xamante ni mooy màggal gi di wax rek yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ñu daal di dal ndànk rek daw ndànk ñu bañ a xat-xat ndax tali yi macha allah xatul mais par des fois na xol yi ñooy xaw a xat Elimane nga nekk élément Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou macha allah nee naa la lu la waaye naxi ci Serigne Saliou rek nga jël tey ñu nekk ci safar daa daanaka màggal gi jours yi mooy 6 jours une semaine moo ci des noo gisee wàccaay yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy wàcc màggal ak safar gi nga xam pour le sang gars yi ñu ko demee waaw safar gi moom alhamdulilah ndax fu mu nekk nii muy saaliha muy Baay Faal gi muy Tijaan ak Murit Laayeen ñëpp a ci yem fu mu nekk nii ñëpp a yëngu ci yoonu Serigne Touba kon tey amatu sax chrétien bi sax ñëpp a ngi ci ndax koo tàllal sa leket ki lay jox doo xam chrétien la doo xam ban xeet la kon ñun ñëpp ñu ngi waajal li nga xam ne nañ andi boolewoo na jàppale magal bi parce que ku jàpp itam sa bopp nga koy defal comme yàlla subhaanahu wa taala moo fi def loo xam ne dañoo ñëw juddu fekk fi magal
sopp nag day am comme ni ma amee sopp ci Serigne Saliou comprendre nga may ñaanal itam foofu ku dem magal Touba rek yal na la yàlla subhanahu wa taala nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm benn sopp bañ a am maa ngi leen koy ñaanal ci barki yonente Muhammad ku mën itam booy laa ngay dem Touba lii may wax nii nag waxuma lu neex nit damay wax ci lu ma gis yàlla subhanahu wa taala wan ma da ngay génne ñetti mbuusu ndox yaa ngi dégg ñetti mbuusu ndox nga génnee ko boo génnee lii bëri tàndarma teg ca alhamdulilah yàlla subhanahu wa taala naan indiwaati jàmm lii de moom yàlla subhanahu wa taala wan na ma ko comprendre nga loolu maa ngi koy képp muy góor bu dee góor la na def ñeent bu dee jigéen naa def ñetti mbuusu ndox di nga dem ci jàmm di nga ñëwaat ci jàmm comprendre nga mais lépp taw féex la parce que magal Touba dafa ëmb lu bari nii dina ñëw pour ziyaare yi yàlla tax ñii ñëw pour wuti lu ñu am te yàlla tax yaa xam da ngay dem sàcc ji yaa xam ndax da ngay dem liggéey am parce que du ñëpp fu mbooloo du daje nag doo ñe ñëpp ay dem sëñ ba moo leen tax a jóg waaye ñi xam ne sëñ bi moo leen tax a jóg ak tarbiilu ndigalu sëñ bi yàlla suñu borom yaatal seen lépp luñ fay wuti yàlla na leen fa yomb ci barke yonente Muhammad ñi nga xam ne itam yàlla sàmm leen ñoom ñëpp ñu ci nekk du ci naka su du noonu yàlla walbati seen xol ba loolu yëpp du ci am parce que mbooloo fu mu nekk nag du sëñ bi moo koy def non parce que damay gis lu bari même suuru magal bu tawoon sax ndox mi bëri lool dañaan xanaa murit nekkul Touba wala nii non loolu jotewul ci yoonu murit dara loolu mbiru yàlla la yàlla mooy wàcce ndoxam bu bëri ngay xuus sareet di xuus ñu yenu seen wolis li tax yàlla wàcce ko dafa mag ñu koy critiquer nañ ñu xaw a wàññi seen wax bi xam ne ndox mbiru yàlla subhanahu wa taala du côté sëñ bi lu mu wax ñëw leen jaamu ji boole jàppalante doole benn te yàlla ko yàlla suñu borom saxal Touba mais lentaa li ci des non kenn jarut kiliti loolu ndax ndox moom yàlla la te ndox yaakaar naa xiiwal la moo gën ay xalu safara di wodd kon booba dina métti trop mais ndox mooy waaj nit yi du xuus yàlla suñu borom defal jàmm yàlla subhanahu wa taala defal tawféex ndax yàlla mën na ko de Allah subhanahu wa taala mën na lu ne may gërëm nag yoonu suñ Touba bii yàlla nañ ci gën a am fula ak fayda ak dignité bu mat sëkk ndax dañ koo fekk doon ay xele doon ay saaliha yu wër sëkk billaahi wallahi wa taalaahi kon yàlla na yàlla suñu borom suturaal ñu yoon bi am doole kuy saaliha yàlla na yàlla suñu borom yóbbu la ci jàmm nga ñëw ak koo mën a doon tarixa boo bokk yàlla boo jubalee dem Touba ci jàmm tax laa dem yàlla nga yóbbuwaat sa kër ci jàmm ak sa njaboot ci barke Sidina Muhammad maa ngi leen bëgg lu bari mi ngi noonu comme ci màggal la ñu nekk yóbbal la woon rek waaye yóbbal bi nga xamante ne joxe na ko macha allah nañ ko def bu dee jigéen la ñetti mbuusu ndox ngay jënd kilo tàndarma bu dee góor la aussi ñeenti mbuusu ndox ngay jënd kilo tàndarma yaakaar naa ne ñëpp nag mën nañ ko nan ko def rek ñu daal dem ak jàmm dikk ak jàmm di ziar na suñu mbokk murid yëpp macha allah di wax rek màggalu jàmm ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax bu ñu demee egg ak jàmm lépp loo xam ne sëñ bi da koy doxee daal di ciy dox bàyyi yenn fonkloor yi nga xamante ne pour man mën na ñàkk macha allah ñu jaajëfal ci kontaan yi ñëpp nag màggalu jàmm ak salaam mënta woon a ñàkk il faut ñu daal ko ci tur ko ci màggal la ñu nekk Iliman bu ñu jógee ci point yooyu ñëw ci li nga xam ne mooy wàllu làmb ndax gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak Ada Fass taxaw na combat bi nag bëri coow ku la xam ne nag même ba da ngay wax chaque jour sax na yow Sa Thiès rek nga bëgg mais xam nañ ne mbëru Balla Gaye aussi mbëru Géejawaay am nga ci benn point boo xam ne pour l'instant nit ñoo xam bu ci amee combat sax ma leen ngeen a ñaana saa ñu fay la wala dara ndax chaque jour da nga wax ne da nga bëgg mbëru Géejawaay noo gisee Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass. waaw foofu nag moom bëgguma cee wax sax waaye dinaa ci wax tuuti ndax combat boobu noonu bu mu taxee ba tey ñoom ñaar yëpp ay champion lañ. dëgg la Ada Fass ndaw la mu ngi ci yoonam quoi comprendre nga yal na ko yàlla suñu borom defal tawféex ki nga xam ne mooy Balla Gaye di champion la neexal na fépp stade bu mës a taxaw ñëpp yëngu maire yi sax dañ ko doon dem di ko seetaani ñii di tas ndax Balla Gaye ndax tey nga doon yor borom kër nga ne bala nga faral sa borom kër ne kee nga faral ku ne amoon nga bés Balla Gaye ku amoon dëgg la ku dëggoon bàkku la ku xam làmb la comprendre nga yàlla nag mooy ñëw ay tolof tolofam bu nekk ci moom maa ngi koy ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala parce que bu ma bëggalut mu ngi bëggal ndaw yi mu ngi bëggal koo xam ne du man am na koo xam ne sax mën naa nekk ci problème wala muy xalaat leneen Balla Gaye romb ko mu kontaan moo tax artiste dafa war a góorgóorlu parce que ñi leen yaakaar dafa bëri artiste waru doon ngaaga artiste waru doon ay yoolaas ay problème non am na ñoo xam ne tey wallahi asim bu ñu déggoon turu Ada Fass
da ngay gis nu mu leen di def bu ñu feebaroon sax da ngay gis ñu dox kon champion yi na ngeen gën a góorgóorlu maa ngi leen ñaanal tawfeex lamb jooju lu ma ciy wax bu ma nekkoon Ada Fass ba tey dinaa gën a jóg gën a defaru moom Ada Fass mu gën a jóg gën a defaru lamb jooju nag xëy na damagul fenn mais saa su ma ko xoolee ba démb lambu booy bi laa doon xool kan moo doon bëri démb sax ñaabu ndaw ak Tafa Mbir foofu moo tax moo xoolaale lamb bi Balla Gaye Ada Fass Ada Fass jàmbaar la man dama ko naam parce que dafa doon xale wax nag di yombul quoi parce que booy wax ñii dina la dégg fee ñii di la dégg fee ñëpp laa yemale Balla Gaye joxuma 100 francs te lu may wax rek kii nga xam ne ni mooy non pas Sakess kii Ada Fass joxuma 100 francs mais bu ma nekkoon kii la Ada Fass la ci lamb ji nekk nii non day pare moom Ada waaye na gën a pare pareegul actuellement nii non xëy na mën na pare ci lu mu gëm wala lu ñu ko gëmuloo mais lamb bi ay sarax rek mooy daan Balla Gaye ay lambam kii ay mag lañ ñoom ay waaw champion xam nga yàlla su war a watu mu taalaa mooy def loolu parce que jàpp na benn mag daane ko ci ay sarax ak galaaj comprendre nga mais du foofu de du fi mu ko foog ama seen du Balla Gaye billaahi wallaahi taalaahi Balla Gaye mbir la kaamir comme ni ko booy bi doonee mbir booy bi nag dafa nekk ci yoonam neexul teye mais dëgg rek bu neexee yàlla lamb bi gisaguma ci Ada Fass taxaw fu su sama xel daale ci diggante mag Balla Gaye man si Elimane ba Serigne Saliou maa la waxaat lii billaahi wallaahi taalaahi Balla Gaye moo gën a taxaw bu baax actuellement nii lamb yooyu nag demagul fenn parce que lamb da mën naa def 3 jours gars yi walbati lamb samay wax du neex mais dama bëgg ñu koy déglu xam ne lii may wax ci xam-xam la bokk mais lamb bu doon suba ci ni ma gis nii Balla Gaye moo yóbbu victoire bi bu doon suba Balla Gaye moo taxaw ci victoire moo taxaw Balla Gaye moo taxaw ci victoire diggante mag Ada Fass ci nii may wax ak yow mais lamb bi mën naa des ay fan waaw comprendre nga Ada Fass dugg ci ay ruxam ay sëriñam nelawuñ duñ ay dof comprendre nga mais nii dafa la dem ci Ada barke Serigne Saliou nii dafa la dem ci Ada Fass mun naa ne xëy na day xaaragul lamb ji ñaata moo ci des n'est-ce pas des na ay mois de ay quelques mois waaw voilà fin d'année bi kon foofu itam walbati ndam mën na faa nekk mais nii ci damay wax ku jékkagul kuy daan sax yàlla xamagul mais nii may wax ak yow Ada Fass yàlla xam ne na gën a defarwaat bu baax waaw te suuru bés ba bu ma ànd nag moom man dinaa xam fan laa koy teg loolu xam estat dina bëri miine lool estat bi jour lamb Balla Gaye Ada Fass non ku ci woo mën naa laa liggéeyal comprendre nga parce que Balla dafa def lu mu war a def lépp ci làmb bala ku xam làmbo doon fan su Balla Gaye dëgg laa wax de Balla Gaye wala tu koo xarab dara ci làmb def na lépp ki nga xam ne mooy Ada Fass dama gis ne maanaam def na lépp ci làmb mais day sug a dóor. est-ce que Elimane xale ak mag du feeñ foofu kon parce que Ada xale la. non foofu mystique foofu mystique moo fay feeñ. ok mystique moo fay feeñ. waaw mystique baa fay feeñ. mais côté doole nga yaakaar bu feeñ tamit. lamb doole. mais lu tax lamb jooju nekk lamb mystique côté Ndiaye ci Ada Fass. lamb boobu lamb mystique parce que ñoom ñaar ñëpp bu dee ci côté Ada Fass ku ne xam naa Ada Fass fayewul mystique. waaw. ci kaadaru xam-xam laay wax nag quoi waxuma lu neex nit bu dee ci Balla Gaye mystique fa la toog comprendre nga kon ñaari rankum ñoo daje comprendre nga mais dama lay xamal foofu ne lamb ji Ada Fass lu mu mën na gën a pare mais instant bi dafa lan demagul bu bëggee daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye dee il faut mu jóg moom Ada Fass il faut mu jóg sarax yu baax dina ko def chaque jour nag bu ma koy wax mbiru ceddo la kooku mbiru ceddo la waaw ceddo non dina ci jóg xam nga façon émérite yi sax da koy takkal Ada Fass sama xarit maa ngi lay bégg lu bëri moom ceddo yàlla na ko yàlla suñu borom defal tawfiq quoi mais xam naa façon émérite yi sax dina ko jéem a takkal Ada Fass pour mu am ndam parce que moom wax dëgg yàlla looy bañ nit nga xamal ko ne moom wax dëgg yàlla bëgg na booy bi tam na ko jox cëram jàppale ko
mu ngi animé démb rek maa ngi koy seetaan ci mook ay gars yi ñu toog di interview ci làmb ji. xam nga man dama doon doomu séeréer quoi. ba ma déggee kuy wax ci làmb luy anamaane ci làmb rek damay kontaan ci moom quoi. Ceddo loolu ko may sens sama côté. maa ngi koy ñaanal bu jàmm yàlla ko yàlla suñu borom. émission bu mu wax dinaa ko tudd. parce que dis bu baax la quoi sama waay la quoi moom dafa neex quoi comprendre nga te yàlla xam ne ne afa dara nag dama ko doon siifar. bu ko siifar lu bëri. loolu la. ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi am na solo dañ ci doon ñamalaate rek ndax Elimane moom yaakaar naa ni heure bu ñu toogee ak moom di wax il faut ñu dugg ci Balla Gaye Ada Fass naa am nag mi ngi suñu kanam di ñaan rek yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam mais Elimane ba tey dañuy desaat géejawaay ndax sa ki nga xamante da nga koo bëgg sa xol muy Serigne Saliou muy Sa Thiès moom tamit am na combat royal dox ci diggante Siteu yow it séeréer nga ndax Siteu ku ko xam-xam ni actuellement da ngay faral dégg sañu naan Siteu séeréer yi ñoo ko samp combat royal Siteu ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. waaw foofu itam tey dinaa ci ñëw Sa Thiès mooy li ma leen di wax rek chaque jour tur moo ñu boole mooy Serigne Saliou bu mu tudd aw ma yéene pour def ko lu bon ma am ci moom ñeetal mu doon champion mën a bëre am fit neex a ñaanal comprendre nga moo tax ma booleeg ma ak moom ma sopp ko trop di ko ñaanal roi bii mu téye yal na yàgg ci ay loxoom bu ma nekkoon kuy téye roi dinaa ko may 8 ans sax ci mu téye roi des arènes ndax lan dama ko bëgg te yàlla tax quoi du kaa dara dama ko xam du kaa dara léegi maa ngi xam nag ñoo xam ne tey wallahi azim chaque jour ñu ngi may woo naan ma jàppale ko Sa Thiès du wax ne man gisuma internet Sa Thiès du wax ne seetaanuma mais li ma lay wax rek bëgg ku bëgg sonn comprendre nga li jigéen naan ku bëgg fiir mais góor bu bëggee rek sonn kon loolu ka Sa Thiès yàlla subhanahu wa taala moo ñu boole mais pas moom comprendre nga mais lamb ji mu dugg nii diggante mag Siteu non daal leen demagul ba tey ci saa wala ci sang si maa la ko wax de actuellement dafa lënd ci Sa Thiès ma ne xam nga maa ngi koy waxee xam nga maa ngi koy wax diggante Balla Gaye ak Ada Fass mais wax dëgg yàqut ci dara comprendre nga ñu may déglu il faut ñu bàyyi ma xel waxuma pour critique benn mbër mais nii may wax nii bu dee damay far ci Ada Fass kii laay far ci Sa Thiès laay far kon di ko gëmloo lu amul mais du ma gëmloo nit lu amul mais Siteu moo gën a taxaw bu baax ci nii ci côté mystique bi waaw dafa la ndamagul ci Sa Thiès li man maa la ko wax quoi te lamb jooju noonu du lamb fo lamb boobu du doon lamb fo mais xanaa nag ñoom Sadio dañoo jógagul wala non peut-être mu ngi dem ci fu mu yaakaar ba tey man moom wax dëgg yàlla dama koy ñaanal tout le temps quoi mais dafa guma ci dara dëgg rek a neex yàlla dinaa ci ñaan nag du ci mën a nekk dinaa ko ñaanal yàlla mais Siteu dafa nekk sama mbokk séeréer te séeréer kàtta la yee o kiin a pogum ñibbi na comprendre nga o kiin non séeréer kàtta la yee o kiin a pogum Siteu mënu ma ko bañ dama ne séeréer dafa ne maanaam nit mbokkam ne da ko bandum la Haalpulaar wax comprendre nga Siteu séeréer la comme man comprendre nga mu dëkk Dionewar ma am ay fan si Dionewar am fan yu Fayaako Diofior comprendre nga ba Ndangal kon ñu ngi sant yàlla yëpp comprendre nga tey dëkk yu ma la wañal yëpp mën naa laa génne fi ñetti nit ñoo xam ne samay nit lañ comprendre nga mais lamb ñun ñëpp kenn ku ci daan gënoo Sénégal gii lépp fi la yem comprendre nga moom daanu fi Modou Lo barki de moo Njaay lan la ko yóbbu roi des arènes ñoom ak Modou Lo bu ñu tase woon duñ bokk ndey ak baay kon foofu lañ war a xool ne lamb dafa nag tuuti rakku politique la jarul xuloo jarul xeex rak maanaam lamb ji rakku politique la mook politique ñoo yem comprendre nga jarul xuloo jarul xeex comprendre nga kon Sa Thiès maa ngi lay ñaan lamb boobu boo bëggee mu tegu sa loxo bul fo lépp lu mu la jaral nga jaar fi nga war a jaar kenn mënu laa teree am ndam waaye nii lamb bi nag des na mais booy xool ci lamb ci lamb ci xam-xam ci lu ma gis yaa ngi dégg Siteu moo gën a toog fu baaxagul quoi lamb nag mën nañ ko wil ba te ñun ci ñetti fan dëgg rek moo neex yàlla voilà parce que ci ñetti fan parce que liy walbati lamb dafa bëri nangu victoire suuru samedi moo ci gën a gaaw nangu victoire suuru samedi lamb ji suba la waaw comme nga war a bëri dimanche ñu ne lamb ji suba la voilà mën nga ko walbati ci lamb quoi mais Sa Thiès itam foofu dama lay imposer lenn bu mu bàyyi ba lamb bu des ay 2 mois 3 mois mu soog a jóg pour walbati victoire bi dina xaw a jafe ci moom
maa ngi ko koy dégg quoi sama mbokk la maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla suñu borom defal tawfeex bu baax comprendre nga comprendre nga quoi mais que tamit comme li ñu wax sànq ça actuellement ni combat royal lay bëri ci Modou la ko jël yaakaar naa bu bëri Siteu que le meilleur gagne la ñuy wax safaan am aussi est-ce que du nekk loo xamante ne lu baax ci saa la actuellement non boo xoolee ñaari lam Petit def na ko ak rakam bi moo juumut mag ak rak yëpp daanandoo dafa jafe biir géew dafa jafe to Sénégal yi xamuñ loolu tey Balla Gaye mu ngi ci combat am Sa Thiès mu ngi ci combat am comprendre nga to sëriñ da nga koy fay lu ko jar d'accord wallaay comprendre nga sëriñ da nga koy fay lu ko jar de man balaa may sumeeku dugg ci biir àll bi ci yenn waxtu yoo xam ne ñëpp a ngi nelaw no day doon lu ko jar wala yëg-yëg bu mu am ci Sëriñ Saaliw to yàlla rek tax mais xam-xam du kaadaru sikkim bu mag du kaadar guddal sikkim d'accord xam-xam du kaadar set yére dëgg la xam-xam du maanaam ay parfum foo tollu nit ñi di ñëw ngay puufoo parfum non xam-xam yàlla ko judduwaale ci doomu aadama li may wax nii nag du neex a dégg ñu sësi añu ay séeréer lañ billaahi wallaahi wa taalaahi xam-xam bu doon diplôme la ñun dañu am ay diplôme macha allah ci côté boo ñu soxla ñoom mën nañ cee fayit bu pare waaw foofu nag maa ngi gërëm sama mbokk yi waa Yoof maa ngi leen di ñuy ziar muy tuut tànk muy xele bañ naa ko sax bu ma génnee ci mbenn tuut tànk yi sax dañ may ling comprendre nga moo tax buñ ma lingee aw ma sax du ma leen jox damay découragé quoi di leen ñaanal gudd fan ak wér nawet gi bu dee ci ki côté jën yi lañ ko yaakaar ñoom itam seen tool mooy géej bi yéen leen yàlla xiiwale yéen leen yàlla jàppale parce que nit fi nga dëkk am fa jàmm mënu ñàkk ñëpp nag mënuñu laa sopp bëgg la comprendre nga ton nag bu dëggloo rek dëgg da ngay bind bul faale gëm li nga gëm Allah subhanahu wa taala moo fi nekk xale bu góor chaque jour mën a la moom xale yu góor yi moom laa leen di conseillé gëm leen taxalu tu liggéey teral seen waajur xale bu góor leen kese lan la dul waxal ci àddina di dañ ko fekk muy fees xaj pour togg ko loolu kese lan dul waxal xale bu góor ngëm-ngëm la comprendre nga ci ñun si ñun ay dëritu séeréer mooy daw si ñun comprendre nga ku ñu cokkaasul moo ñoo xam lu ñu mënee tànk ba ne dañ koy bëreel waaye lamb jooju moom wax dëgg yàlla instant bi daa leen dem quoi franchement mais nag Codé bala maa tëj ci lamb ji dafa am loolu moom dañ ma ko posé question lu bare ba il faut ma laaj ko élément may gis en général bu lamb amee yenn bitéel yi ñuy teg ci géew bi yëpp ñoom seen cumbukaay loolu naka lay def ba gis yenn bitéel yoo xam dañ koy takk maanaam def ko benn élastique boo xam dañuy boole 4 bitéel ba 5 bitéel mooy dernier bitéel yi nga xam moom la ñuy xëppoo loolu pour lan la noonu waaw da nga ma gën a mayaat tuuti ci yee ci lamb d'accord nee na lamb ñaar moo nekk ci lamb liy daan mbir du dem ci lamb ja waaw loolu dalañ wax luy daan parce que Seydina Muhammad dëgg bu wér keng laa lay wax comprendre nga mais mbir da ngay xam ne sa mbir jikkuwul tey comprendre nga yow mi koy ñaan xam nga ne kii jikkuwul tey mais kuy ñaan war nga xam ne sa mbir jikkuwul lii tamit nag lii lu mu doon lii amul man mbir bu ma mos di ñaan ci àddina bu waree daanu dinaa la toog ne ko fii ngay taxaw lamb ji niil comprendre nga fii ngay taxaw lamb ji niil wala fii ngay taxaw lamb ji nga amee ni nii lamb ci mais képp kuy bëre ji boo ñëwee ci man man boo waree ñàkk sax dinaa la wax ak li ngay def boo lamboo ba niil comprendre nga mais biteel yu bëri lamiñu nit yi lay ëpp lu muy doon ak nagam loo nit pour yow bu la jàppee loxo yi nagam ngëmb yu bëri teere yenn saa yi nga jàpp nit di gis ngëmb di maas mel ni courant comprendre nga parce que man c'est ça man bëre naa bëre nag dañ ko doon foyee nii rek comme du bëre bi am nii quoi comprendre nga da nga doon dem mbapat sax ne ciix ngëmbu nit mu mel ni saa waay ay puso lañ lay jàmm parce que Seydina Mohamed mais nag sant yàlla quoi boobu lamb defuñ ko woon métier quoi comprendre nga mais biteel yu bëri yëpp betti nit yi la parce que jinne dina ñëw esaat doomi aadama yi ni ñu ñëwee esaat noonu la jinne yi di ñëwee esaat dagg dikki toog comprendre nga ak itam def yi lay def ngay sànni en tout cas sëriñ yi am na ñoo xam ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg aya lii man maa la ko wax parce que xam nga lan moo tax da ngay ñaan tey mu doon alxuraan lamb ji balaa muy ñëw fekk jàppagut lamb ji passé liggéey boobu soog di jàpp ci yow moo tax mbir yu bëri boo alatere am problème mu tànk parce que Seydina Mohamed foog nga am ay problème mu tànk am ay biir yoo xam ne ni tey boo lekkee du gaaw a rees di am problème parce que dafa am liggéey boo xam ne dañ koy nat ci 4 mois alxuraan yombul jàpp
wala xaram yoo xam ne day tardé day ñëw du am fu mu dugg nga sax ni benn liggéey mooy tourner mën naa tourner ay weer comprendre nga mën naa tourner ay weer léegi nag liggéey boobu noonu su amee bunt bu duggee day fekk yow sa lamb fàtte nga ko am nga passé na un mois liggéey bu soog a jàpp si que sa adversaire loolu nag problème lay doon moo tax lamb dafa doy waar biteel yu bëri xëy na baax na ci nii quoi mais dama gëm ne biteel yu bëri daanul mbër voilà daanul mbër naay musulaay bañ ku la jàpp ay xëram kenn du la nagam loo say loxo loolu laa gëm ne moo waral biteel yi ñu teg ci stade bi nii quoi c'est ça loolu la quoi biteel bi nekkul biteel bi la ñuy sangoo gis nga booy dematee li séeréer di naan guyu géwél waaw maanaam guyu dañ ci géwél ci séeréer cosaan la woon nag nga fexe dugg fa boo am jiix fa boo am benn bëñ nga takk ko ci morso bu weex am na loo koy boole nag dama koy dagg nga takk ko fii sa kanam jàkkaarloo sa adversaire ci làmb ma waatal ko ci bëri Serigne Saliou Mbacké borom njurul borom jàppandam sa adversaire mënu laa teg bët boo ko defee nii du la mës a gis ci àddina loolu secret la deuxième bi lapataake bu gën a garaaw ci lapataake dinaa la ko xamal te ci xam-xam mooy mbët mën ni ko bar te du bar moo ko bar dañoo xaw am tuuti différence kooku kalaama bi du rafet boo ma ko nettalee ni ma ko war a nettalee da ngay gis boo fekkatee xale yi randi ko ba pare ci xam-xam laay wax de peut-être wolof yi bu ñu xamul lu may wax séeréer yaa ngi may dégg nga fekk xale yi rey ko ba pare ba teg ko ci taal gis nga bu commencé da ngay gis day dem duus sax day jëg-jëg mel ni déjà duus nga gis mu woddal ko ci kii bi ci doom bi loolu ngay jël nga liggéey lañ ci liggéey nga teg ko sa loxo ndeyjoor billaahi la si laa ilaaha illallaahi koo door du toog muy lapataake yi parce que si dinaam lapataake moo gën a yomb mais doomi aadama lu muy yor lapataake ba ñëpp ku mu dóor gaa yi di ko daw wutal ma yet bu rey xaj bésu altine xaj bu say yet biñ ko dóoree ni ba teg ci kawam ñëwal nga dagg yet boobu noonu yet boobu su ma ko waxee mbir yi seen dootu lekk seen xaalis barki maam sax li may wax nii man fi mu toll nii man galaaj boo yor ci àddina jëlal yet boobu noonu dama ko boo ko waxee damay kon la loolu mbëri il faut duñ leen ko may de kenn duñu loolu ilmaan du ko maye loolu moom ilmaan du ko maye moom xam naa ñu ngi xaar naan dina ko maye waa ji du ko maye de mbir boo gis ci àddina damal ba ci guy googu noonu nga dugg ci biir jiix ba gis loolu beñ boobu noonu billaahi wallahi wa taalaahi maa kii nii bu ma ko defee sama diggante ak ma xaj ci Serigne Saliou bu ma gémm billaahi la si 40 minutes mënu ma teg bët du gis fan laa féete te ci xam-xamu séeréer laa lay wax boroom xam-xam yaa ngi may dégg billaahi wallaahi bii moom dinaa ko may mbir yi da ngay dem ci fu ñu denc new da nga koy may mbir yi nii gën a non beneen laay may boobu duma ko mayee fu ñu denc new nii xam nga yenn sax dañ koy gasal ni bamela dañ koy gasal fii bant gas fee bant nga dagg ci bant bi boo defee nga jaawale bant yi nga takk ko sa tànk bi sa oom bi benn bi ci suuf benn bi ci oom bi fii ku ne beret jël nga wutoo maanaam fu mbaarmol juddoo suufu mbaarmol xam nga mbaarmol bu juddoo da ngay gis buy dox da ngay gis mu rëb nga fexe ba am foofu noonu suuf googu nga boole kook loolu amul jat amul dara yaa ngi dégg xanaa leen xolitu gerte bi nga koy def ak suuf boobu noonu nga koy def nga takk ko fii ku jël ci sa tànk def ko atap yi billaahi fu la talal sa tànk fu mu la neexee ku jël si ni mbaar mool bi ngay def billaahi wallahi wa taala waxtu yàlla gi barke Serigne Saliou man xam-xam dama ko tarbi xam-xamu séeréer amul benn mbindeef kuy ñaan ku ma ci ñee non mën naa dem ci yow sax nga may tegtal ay xam-xam damay reetaan billaahi wallahi taala ni ngay mujjee ci àddina ni néew bi tëdd rek ngay tëddee yow mbir mi mënoo ci dara da ngay tëdd loolu moom maa ngi koy may champion yi parce que lamb dafa métti. waaw lamb dafa métti booy dañoo sonn. dafa métti dañ lay liggéey sëriñ bu ne di la xaatir ni di la bind di la teg ci aluwa di la boyal ay këy yi comprendre nga mais yàlla na yàlla suñu borom di juppal mbir yëpp tànk faruma ci benn mbir comprendre nga su may demee bay jël mbir ba jël décision pour ñaanal mbir parce que sii dina am benn mbir lay doon du sax saa bi may wax nii saa man maa ko bëggal sama bopp di ko jàppale mais bu ma demee bay àppoo mbir moom mu ngi ci géew man su ma jëlee ba jël mbir pour ngeen bëgg ma xam ne kii man dama ko àpp mu doon champion parce que leeru alxuraan man maa koy jëlee sama bopp te mu ngi ci làmb ji mu ngi ci buntu làmb di ñëw. mi ngi ci buntu bi di ñëw. billaahi wallaahi te kenn mënu koo tere
du dëgg roi des arènes. waaye ban mbër la Elimane duñu ko dee. parce que Seydina Mohamed wala nga koy côté billaahi na si xam naa mbër mi. billaahi wallaahi talaay far foros day doon roi des arènes. te booy la day ñëw. waaw mu ngi dugg si. mu ngi dugg si mu ngi dugg si. te maa wax tur bi rek wala ma côté ci. wallaahi azim lii ma la ni dara dugg. non noppi est-ce que bëriwul woon xam naa daal champion daal moom far far ko def. baax na xam naa ko de man nag à tout moment avant ñu jeexal mën naa. voilà mais mbir yu mag yi yëpp dama leen di gunge comme ay saakees nii dama gis xeex bi bari woon ci moom te dama bëgg a góor. d'accord wallaahi saakees yàlla na ko yàlla jàppale quoi c'est ça voilà Fara itam noonu la mu ci làmbam. comprendre nga xaw ma ne kan la amaat nii. bala ngay làmb waaw boobu dinaa ci xool quoi dinaa ci xool bu ngeen ñëwaatee fii dinaa leen ci wax lu leer. incha allah waaw. ayca mi ngi noonu mbokk yi amati na solo noonu la demee woon suñu digganteeg Elimane comme ni ñu ko defee à chaque fois yi ñu topp actualité làmb waaye nag ñamali la rek xam nga dañoo bëgg chaque semaine rek ñu dugg ci combat yooyu waaye du ñàkk incha allah dinañ toogal beneen jotaay boo xamante ne dañu dugg ci wàllum làmb dëgg xar fa xuufa yi yenn mystique gu làmb yooyu yëpp nag ñoo xaar lañu ci Dakar 4 TV ak Xel mu sell dañ ci digg ak Elimane incha allah xam naa mi ngi suñu kanam ñu jaajëfal ñëpp kontaan